mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam. maa ngi tàmbali di sant ak gërëm l'ensemble des réseaux yi nga xam ne ñoo fi daje. tey mën naa xam ne gis nañu ñëpp may am mbégte lool ndax defe naa ni bi nga fi nekkee ak tey depuis 16 heures yéen a ngi fi waaye ba tey yéen a ngi taxaw. dama bëgg rek pragmatique parce que suñu gan gi nga xam ni muy mel Abdoulaye Tall bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax. dama koy woowee tout de suite honorable député ndax incha allah rabbi li may gis Mbour di ko dégg Sénégal am nañu yaakaar bu baax a baax ni moom ak ay moromam yu bëree bëri di nekk ci liste nationale nekk ci liste départementaux yi départemental di moins incha allah rabbi danañ nekk ay député. gan gi dafa am fu muy dem moo tax duñ mën a guddal kàddu yi waaye dama bëgg ngeen xam ni le 24 mars bi passé dafa am message boo xam ni peuple sénégalais moo ko joxoon adduna bi yëpp muy une leçon de démocratie muy un choix boo xam ni ñu bëri yaakaaroon nañ ni lu ne mën naa xew ci réew mi coow waaye dara amu ci ñu def un choix nag boo xam ni amul werante choix de à plus de 54% def président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. choix boobu nag pour ñu mottali ko on a rendez-vous avec l'histoire le 17 novembre 2024 incha allah rabbi. mani da ngeen a élire président bu tudd Bassirou Diomaye Faye ngeen ni ko doxalal mais moom pour mu mën a doxal il faut mu am majorité à l'Assemblée nationale. loolu ngeen xam ni majorité à l'Assemblée nationale boobu bu ko amul réew mi dina dugg ci guddi boo xam ni du xam fu muy mujjee. sama bëgg ngeen dégloo bu baax a baax parce que sama bëgg kenn ñëpp kenn ku ne boo ñibbee am message boo xam da nga koy téye mooy lan Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ak gouvernement pour ñu def li ñu bëgg Sénégal def Sénégal à l'horizon 2050 un pays développé émergent il faut ñu am jumtuwaay ci assemblée nationale. il faut ñu may leen majorité boo xam ni loi bu ñu bëgg a voté ñu mën koo voté incha allah rabbi ndax saay-saay si taxaw nañ mani am na saay-saay si taxaw soo xam ni liñ bëgg lépp ñu ci bëri mooy immunité parlementaire liñ bëgg ñu ci bëri mooy fexe ba bu su ëllëgee luñ bëgg a jaarale ci loi luñ bëgg a jaarale ci lu ëllëgu Sénégal lu baax ñu bloqué ko loolu nag yàlla ci yàlla musal. waaw xam ngeen li ñuy def nag pour loolu bañ a am yéen ñi jigéen ñu baax ñi xam ngeen ko lu ngeen def mani na ngeen voter la liste Pastef. dama ni man j'ai fait un choix boo xam ni laajuma ci ma Demba laajuma ci ma Samba parce que su ma neexoon j'avais deux possibilités te croiser samay bras samay loxo parce que man am na fu ma bokkoon boo duñ ma seeni mbir ma bañ a croiser samay bras wala boog ma ñëw bokk ci lii. Eh bien, j'ai fait le choix de faire partie de cette victoire-là. J'ai fait le choix de la responsabilité. Et le choix de la responsabilité, c'est quoi? Moi, ànd ak la liste de Pastef ndaxte man kenn du ma woo ci jubanti ba pare ma lay wan ginnaaw déedéet. kon nag damay bañ a guddal laa waay wax xamante nañ man ak yéen dama leen di ñaan yéen ñëpp kenn ku ne boo ñibbee sa kër na nga wax ak sa borom kër wax ak say dëkkandoo wax ak sa waa kër nga ni leen Pastef bu amul majorité à l'Assemblée nationale situation yi ñuy nekk Sénégal yi ñuy dund nii dina jafe ñu génn ci. dama bëgg le 17 novembre heure bii incha allah ñu ne Pastef am na
xam nga am na ko wax sànq xaw ma 100 nangam député ñu ne benn maire ni ko nañ ko yokk dama bëgg ñu bàyyi opposition bi lu mu gën a bari xanaa 10 député doy na sëkk pour ñoom yaa nga ni benn député kon ñu bàyyi nag benn loolu nag li ñu koy may mooy le 17 yéen ñëpp ngeen teel a jóg ngeen xam lan moo nekk ci enjeu boobu ngeen xam enjeu ne ci ginnaaw bopp bii te loolu c'est important ngeen déglu bu baax dafa am solo parce que Sénégal bi ñuy war a jox ñun suñu doom ak suñuy sët te lañ ko war a préparer tey jii aujourd'hui Sénégal boobu nag pour ñu jox ko suñuy sët il faut ñu ñun au moment T ñu jël suñu responsabilité ñu responsabilité mooy lan nañu fàtte suñu bopp ñun nañu fàtte suñuy bopp ñun tey jii Abdou Lahad Sarr kan woon ko fee tudd ndax Abdou Lahad Sarr du candidat day ko bañ la liste Pastef tey ki ñu war a tudd mooy notre frère Abdoulaye Tall la ñoo tudd ak l'ensemble ñi nga xam ni ñoom lañ choisi nekk ci liste Pastef ma ni li nga bëgg a wax lépp xëy na mun moo ko génn maa fay dama bu ngeen di ñibbi kenn ku ne buy ñibbi këram na am bu dee benn baat lay téye benn baat rek xam ngeen lu mu doon mooy Sénégal dafa doon dëkk boo xam ni yàlla moo def li àdduna bi yaatu yëpp pàkk bii la ñu moom ñun waa Sénégal pàkk bii nag fi la Alaaji Malick Serigne Touba Maam Bou Kounta Ndiassane Maam Baye Niass Limamou Laye fii la ñu dëkk pàkk bii fii Sénégal lañ dëkk ma ni ñooñu rek li ñu liggéey ci diine ci Sénégal war naa tax ñun ñëpp ñu xam suñu tànk du may fàtte bugguma ñun waa mun ñu raté le train de l'histoire yàlla buñ ko raté le 17 incha allah rabi na ngeen teel a jóg ñu def nañ defoon rek ci élection présidentielle dem dans la discipline voté ngeen xàmmee nag bu baax a baax dama bëgg ngeen xàmmee lii cette liste la xàmmee leen ko xàmmee leen bu baax liste bi gis ngeen ko bu baax xàmmee ngeen ko mbaa bu ngeen demee 17 ngeen ko jaawale beneen ndax gis naa am na ñoo xam ni dañuy doog a passé xaw a mel ni ñun mbaa xool ngeen bu baax bii ngeen di jël nag dugal ci biir bu ngeen ko defee incha allah rabbi dañoo bugg fii fukki at Sénégal doon dëkk boo xam ni dëkk bu ñuy ndaw ci àdduna la ci développement fii fukki at ku feebar mën a faju fii fukki at ku xiif mën a lekk ba suuta li ngay lekk ñu bàyyi ko ci mbiim réew fii fukki at kenn du am xalaat ni su ma génnee dañ ma agressé parce que dañu am sécurité ci biim réew fii fukki at suñu balance de paiement nga xam ni dafa wane ni Sénégal balance de paiement depuis indépendance c'est déficitaire fii fukki at ngir yàlla rasul yi bu ñu voté liste Pastef dañu am dëkk boo xam ni pour une fois la balance de paiement sera positive Sénégal doon dëkk boo xam ni day am lu ñu woowee valeur ajoutée ma ni bu ngeen dégloo li nga xam ni moom la mébét muy président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bu ngeen ko xoolee déglu ko bu baax moo di la lépp loo xam ni day créer valeur ajoutée ci même réew mais duñu jël suñu produit matière première di yóbbu ci dëkk tubaab bi ñu koy transformer dañ koy jaayaat dañ koy bañ on va créer des usines secteur yi nga xam c'est secteur pourvoyeur d'emploi on va créer la valeur ajoutée secteur yooyu muy agriculture muy élevage muy pêche muy industrie mais loolu nag nit bu la ko waxee da ngaa war a jóg xam ni Sénégal dëkk bii chinois yi duñ ñëw defaral ñu ko japonais duñ ñëw defaral ñu ko France mi yàgg ak ñun duñ ko defal mukk ci àdduna Sénégal doomi Sénégal ñoo koy defar te doomi Sénégal nag ay xale yu ndaw jóg nañu bëgg ko defar lu nañu gis ko lu nañu jàmmarloo ci waaye seen ngor seen jom seen fulla seen fayda tax fa ñu àgg tey ñuy àgg fa ñooñu bu ñu gën a gore laa wax nañ jóg ànd ak ñoom fàtte suñuy bopp nañu def li nga xam ni mooy le choix de la responsabilité le choix de la raison maa ngi leen di ñaan yéen ñëpp ngir yàlla le 17 jóg leen voté pour que Pastef la liste Pastef am une majorité confortable à l'Assemblée nationale maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni li duuf ci nag bi xajul ci cin li xaja doowul lépp ci cin li boobu
waaye dañuy bàyyi ba beneen ndax lu mel nii bëgg naa ñu def ko dans au moins 5 autres quartiers danañ dem Espagne danañ dem Liberté danañ dem Guy Murit danañ dem Diamaguène partout incha allah rabbi foo xam ni suñuy nit suñuy am di jàmm ñëpp ñu bokk ci mouvement As And Lim ñu nga fa lañ dem délivrer leen bii message c'est un message de responsabilité lañ leen di woowee ngir yàlla rabbi dañoo ñaan parce que li mu am fii tant au niveau national qu'au niveau départemental na ñëpp doon député incha allah rabbi au soir 17 novembre maa ngi leen di sant baax leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu